tamit ñi nga xam ne dañuy wax ne gàmmu guddi gàmmu dañuy xam ne rek moom moo ko gën ndax guddi gàmmu amul fenn fu yëngu si wàllu amul fenn fu ko alquran tudd te leen xam ne yàlla tudd na ko dina xam ne ñu ci chef bi am na ñu bëri fa ne si ko ne kon lii moom moo gën leen xam ne moom moo gën guddi yëngu sallallahu alayhi wa sallam tey loolu naka nga koy jàngatee yàlla di julli leen bu xadree ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw kenn xamal ko muy benn ndax bu yonent bi ñëwut woon ci jamono bi li xam ngeen lu laylatul qadri bayna xayrun min alfi shahr bayna tanazzalu al-malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr bu taxutoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ xam laylatul qadri moom mi nga xam ne moo ñu wax mu ne iltamisuuhaa fi ashri awaaxir min ramadaan laylatul qadr bi taasi'atin tabqaa bi saabi'atin tabqaa bi xaamisatin tabqaa mu nekk xadis bu wér boo xam ne ñu ngi ci Saxiix Buxaari ak Muslim ak yeneeni ahadis yi nga xam ne ulama yi rotoon nañ ko jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku nag guddi gi ñu gënee si àddina nga xam ne bu sëy mu koy junni ne laylatul mawlidi alladi kaana lid-diini suruurun li yawmihi wa izdihaar ndax bu nekk bu taxatoon ak moom diine di ju am valeur ba ñuy xam xeetu ngëneelu ajar laylatul qadr weeru koor ak jullee ak i màggaayam ndax wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin te itam wa maa arsalnaaka illaa mubashiran wa nadhiiran ba jeex te loolu la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu nekk di ngëneel ñeerteel bi mu di yërmande ñeerteel bi kon nag kooku noonu bu fekk doon ñu ñëwul ba nañ fee nekk ba dufta bi wala duñ xam laylatul qadr ba ñuy wax naan nañ ko seet ci ñaar fukki fan yi juróom-ñeent yi mujj ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ñaar fukki fan ak juróom kon su waa kooku bu ñëwutoon amaana duñ xam nga laylatul qadr loolu moo tax ki tax nga am miftaaxul abwaab ba mu ubbi la buntee ba nga mën a xam lii laylatul qadr ak leneen lu laylatul qadr ci xeetu màggaay yi ci diine bi kooku war nañ koo màggal war nañu fàttali ko ay taarixam war nañu di ko tudd daaliman war nañu di fàttali jullit ñi ak génération bi yoo xam ne ñoom ñoo fi nekk nga xam ne des na ñoo xam lu bëri ñu ngi leen koy dëkkalal seen noppi pour ñu mën a bëgg lislaam bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax itam ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngeen jotee sa mbooleem jàppati macha allah Cheikh Abdoulaye moom mel ni daal di indi ay tegtal leen lan yi fi la ne mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam moo gën lépp guddi guddul moom ndax wax nga ko sallallahu alayhi wa sallam ñëwul woon du ñu xam li nga xamante ni mooy laylatul qadr ñëwul woon du ñu xam li nga xamante ni mooy laylatul qadr kon loolu dañuy la bu waaj xam naa dañuy la bu leen buy firndeel mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam ndax ki nga xamante ni moom moo tax ñu daal di sàkk mboolem lépp xaw ma ni ñu ci kaw suuf kon yaakaar naa ne képp kooku lépp lu ñu sàkkaat loolu moom kon kooku moom moo la gën macha allah bu baax a baax di ko ndokkeel di fàttali nag léegi seen émission bi nga xamante ne nii moom émission Maalil Quran di émission Peccum Daara yi fii si Jafra FM te tey ñu teg su li nga xamante ne nii moom moo leen di nabi sallallahu alayhi wa sallam li nga xamante ne nii mooy ñi nga xamante ni jot nañ taxaw di ko jéem a xayma naan moo ñu nag bidaa la wala bidaa lu ñu nekk la nga xamante ni wax tegul fenn la ndax muy jàngee alxuraan yàlla suñu borom moom moo ñu ko def nettali yàlla suñu borom moom ñu ko def nettali fekk am na lu dara lu nettali incha allah ba tey rek du mën a bàyyi ma lay laaj lenn tey mu mel ni kàmm dañuy faral di gis li nga xamante ni mooy ixtilaat benn bi jaay wala saa yi maanaam dañuy gis góor ñi ak jigéen ñi di daal di dajaloo te ku ne xam ne loolu moom ci safar bi dagal na loolu naka nga ko jàngee yow. bu fekkee ne loolu la dañuy delluwaat ci xay ak Makka ñun ñëpp xam nañu ne ay junne yi nit ñoo fay daje wala ay millions yi ndax ak Makka ak ma ñëw dinaa ci ñëw lu tax dañuy delluwaat ci ay am na ci yenn yoo xam ne buñ fa tolloo kenn mënta contrôler jigéen ak góor ba mën leen a ñàkk jaxase léegi nag ci nekk nag mooy maqsad bi ku nekk xasdum bi nga xam ne moom loolu moo tax mu def déplacement ñëw ci kam moo xam ci Medina Baye moo xam ci Tiwaawan moo xam ci Dawlal Mahrousa
moo xam ci yeneen yi bara xam nga dañuy doog mën sax ñi fekk ak yow pare te nit ñi yemuñu ku nekk ak sa liggéey comme ni nga waxee maanaam jubluwaay bi da nga am àdduna moo demee noonu ñii dañuy jàng ñu jàng est-ce que tey jii gisoo ne mën nañoo teg beneen tarixa bu bokk la maanaam boo xamante ni maanaam yomb sax mais ñu jéem a tafreex li nga xamante ni moo di ziyaare yi wala yeneen ñu jéem a tafreex góor ak jigéen naka jekk dañ leen di séparé bu ñëwee ba ci moo xam ci mbooleem goxu Sénégal yi ñuy defee gàmm dañ leen di séparé ci mbooleem minasa yi ñu koy defee yëpp mooy rontante yi ñu koy defee yëpp dañ leen di séparé da ngay gis rijaal yi féetoo ndeyjoor nisaa yi féetoo càmmoñ su ko defee nag bu fekkee na nag bu ñu rombee minasa bi nag mi ngi mel ni madrasa tey madrasa maa boo nekkee maa dañuy ber nisaa yi ber góor ñi léegi nag raax bu jotee mënoo contrôler kenn loolu la yëf yi la. waaw raax bu jotee. mënoo contrôler kenn nit kuy dem marché war doo wax ne mënoo ko tey doo parce que bu fekkee ne góor gaa jaay sa marché la bu demee góor ga amaan na du jënd lu nekk. donc boo déggee daal dafa mel ni da ngay jéem a défendre li nga xamante ni moom moo di xilaat bi nga xamante ni moom mooy faral di am ci nga xamante ni moom moo di ci gàmm yi wala ziyaare yi am na ñoo xamante ni faral di sukkandiku gën a taxaw foofu sax dañ leen sukkandiku ne loolu li ñuy def loolu dafa xaraam ndax nga xam ne moom yàlla moom ci alxuraan la fépp wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dañuy daal taxal góor ñi ak jigéen ñi ndax. nit ñi nee na sama biir wax dañ leen di tàqale bu ñu ñëwee dama ne la bu ñu ñëwee ba nga xam ne foofu suñu nosa boobu noonu dañ leen di tàqale kenn du am accès dem ci keneen lu dul jotaay boobu jeex bu jotaay boobu jeexee nag su boobaa nag bu ñuy dem di dox seeni muraad su boobaa nag ñoom ñooy xool lan mooy seen as ndax ku ci nekk xam na li la war te xam nga noo ko bëgg yàlla nga ko war a defee lii daal mais bu ñu ñëwee ba ci gàmm ñoom ñëpp dañ leen séparé moo xam ci daayira yi ñëw ci ménage yi ci kër yi moo xam itam ñi ñëw ci minasa bi moo xam ñi ñëw ci mbooleem kër surafaa ak muqaddam yi ak suñu lii daal bokk na ci mais taxawul pour daganal ixtilaat bayna rijaal wa nisaa daganal loolu te du mos a dagal waaye nag buñ génnee ci loolu danañ def luñ mën ñëpp ay millions yi nit junne yi nit mënoo leen a contrôler pour benn te loolu war nañ koo bàyyi xel bu baax. su fekkoon moo tax ma ne la Màkka bu fekkoon ne Màkka mën nañoo contrôler dëgg kon su boobaa danañ jël mboolee ni gendarme yi nekk ci kaw bi yóbbu ko foofu noonu pour mën a contrôler ay bi nga xam ne benn tasaaroo di jàmm comme Arafat yi mel foofu noonu wallahu a'lam. macha allah jërëjëf macha allah ci leneen ñi dem na solo bu ñu déggee daal nee nga loolu moom ittifaaxan moom dagalul tey dagalul ëllëg waaye nee nga sax ñu ngi leen di séparé macha allah waaw loolu moom nekk na loo xamante ne nii gën maa ngi daal di dugal seen daal di